Ama Baldé waaw. defaru daan mbër. dañ koy yàq léegi nag Zarko dañ ko xabtal. boo defee tuuti sax même bu bëree ba pare dina defaat leneen lu ëpp loolu. jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers nos différentes plateformes ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ñu nuyu fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme niñ ko faral di defee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xamante ni bi dimbali jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg ci wàllum ñaan ak faj tey nag ñu ñëw jël si at jëmm joo xam ne yaakaar naa kii am jàkkaarloo ngeen moom yu bëree bëri ci suñu plateforme yi muy sëriñ Abdallah Souaré borom xaas borom def gis. sëñ bi waaw. bëgg naa ñu wax ci combat bu mag bi nga xam ne war naa dox ci Zarko ak Sa Thiès. waaw coow yi bëri na. Zarko gis nga coow li ñu naan dañ koy aj ñu naan duñ ko aj dana bëri ba pare ñu soog koo aj CNG woo ko déglu ko. ñu ne su bëree ba pare dañ ko aj mais Zarko Sa Thiès coow li lan moo waral coow li sëñ Abdallah Zarko lu mu laal ba coow li gën a mel nii. jërëjëf si ñoo ngi lay siyaare gis nga Zarko. dañ ko xëpp coow rek. la ilaha illallah dañ ko xëpp coow. waaw combat bi. fan yii si ginnaaw lu ma la ci wax bi nga ñëwee. la ilaha illallah. combat bi. Sa Thiès moo doon jékku. waaye fan yii si ginnaaw. xawoon na yëngatu. xam ne dina buñ ci jógut mën na ñàkk combat bi. dëgg la waaye instant yii ñu ngi ci combat bi bu baax di wéraat di def. loolu tax ñu xëpp kii coow pour nga xam ne ñu ko doon jàppale wala du talati combat bi. dëgg la pour mën a am ndam si kawam. loolu waral lii lépp. maanaam fi ma la déggee daal Zarko dañ ko xabtal. boo defee tuuti sax même bu bëree ba pare dina defaat leneen lu ëpp loolu. wala xam na ko Zarko dañ ko xabtal bu jógut si boppam carrément. buñ ko daanee kese sax na ci yem. bu gaañu door a daanu. parce que yàlla bu pare itam bu sangatuwut bu baax. boo yeexee dina amaat beneen ndog-ndog boo xam ne yoon la koy amal. loolu moom man maa la ko wax. même lu mel noonu moom moo ne si Ama Baldé. dëgg la foofu laa bëggoon ñu ñëw. parce que ñëw naa fi jamono yële weesu. toog waxtaan ak yow ci mbirum Ama Baldé nga ne ma Ama Baldé dañ ko yàq. ndax ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ne mu ngi ci kawam. mbirum Ama Baldé lan nga ma ci wax sëñ Abdallah tey ñu ngi koy dégg ci ay coow. dëgg la même Sa Thiès. mën na war a jóg si boobu moom it am na sarax yoo xam ne foofu mu génne ko. moom Sa Thiès. waaw am na ñaari mala yoo xam ne bu ko génne woon rek wallahi taala combat bi kenn mënut a fexe du daanu ko. la ilaha illallah. ñaari mala yi la lu bëri coow nag. waaye bu ko génne woon nii. day daal combat bi facilement. même si kii itam bu ko génne woon bu xamoon boo génne ko rek day daan combat bi. la ilaha illallah. waaw mooy Zarko. ñoom ñaar ku ko ci génne daal. dañ ko daal da nga daan combat bi de. ci sëñ Abdallah ñaari mala lañu ne seen diggante. borom xaas borom def gis. daa akbar. gis nga. Ama Baldé waaw. waxoon naa la fii ne la bu defaru dootu daan mbër. dañ koy yàq boobaak léegi kenn di mu daan de. combat yi ci nekk yëpp da ko daan. waaye dañ ko daan. waaw waaye bu yemee si loolu rek na sant yàlla. newoon naa la fii nga ne ma nee nañ dafa opéré ma ne ko bu fekkee même faj jiwut wàllu sëriñ. lamam du continuer. dëgg la. jafe-jafe bu la toppee. daf lay xabtal lu ne dañ ko yel di def. te itam bu moytuwut si lii. dina daraat si leneen yoo xam ne mbiru yoon la nekkati encore. foofu mu jóg si boppam raxas yaramam bu ko defut lamam kal yaram foofu lay yem dana def loo xam ne waru ko def yoon dal ci kawam ñu suspendre ko jàpp ko yoo xam ne moom naaraka day taali ñaanaluñ ko yàlla de waaw na ci góorgóor si boppam bu ko defut rek ci lay jaare yàqu de lam bu faw waaw loolu moom man maa la ko wax na defarwaat bu baax bu defarawut moom pare na ci làmb ji nii wallahi bu defarawut pare na ci làmb ji man maa la ko wax waaw boo déggee wàllu géej maanaam campagne bi gars yi def dañ koy waajal xam nga nañu def campagne 6 mois waaw am na ñuy def 8 mois am na ñuy def 10 mois am na ñuy def at ci àll bi yooyu yëpp ak gaal bu nga yor am na ñoo xam ne dañuy napp tey wàcc tey kon bu tey génn tey ñoom ñëpp incha allah man dama doon jóge fii bu mu waa dibu dem préparer gaar waaw ñu jëlee ma fii peel ma boobu mën waa dibu ma préparé gaar même Maroc sax dem naa fa préparé gaar waaw gaal dafa am lu mu àndal yoo xam ne moom boo demee di kaaya buñ la defalee ñaan yi yëpp incha allah boo demee doo kaaya maanaam faw nga jàpp jën boo bëgg a jàpp sax nag moom lañ lay defal nga jàpp ko waaw jën yu seer a seer mën nga buñ ko defee ba pare incha allah da nga koy jàpp waaw loolu yëpp xam-xamu gaal moom yàlla may ñu ko bu baax. xam-xamu gaal daal mu ngi fi. bu baax moo ngi fi képp ku jëflante ak sëñ Abdallah sa campagne bi dana neex. waaw campagne bi dana neex de. bu soobee yàlla
bu neexoo dit ma delloo la sa xaalis loolu moom man maa la ko wax lu ma si gaal bi dem jàppoo ma delloo la ko de mosuma am gaal gu dem teer ne amuma dara de am déedéet waaw moom yàlla dimbali na ma si yàgg naa ko defal nit ay ati dëgg la depuis 2008 ba léegi maa ngi def campagne yu gaal waaye mosuma ci sooyagum de dem ba nga xam ne gaal bi kii na déedéet mos sa am dëgg la waaw foofu la ñuy waxee ci mool yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal ak rawatina waa Maroc waa Mauritanie ñu wax ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege bu ñu bàyyi borom xam-xam yi nekk fii ñu jógee ko ci àll ba ñëw di leen jariñoo suñu borom xam-xam yi mel leen occupé jox leen liggéey bi fii ci réew mi. Siin yaay sax dañu mel loolu. waaw foofu laa bëgg a waxee Siin yi ndax ñu jógee ko ba Siin yor seen i bato. di ñëw ci sëñ Abdallah mu ne leen ñaanal. ñu jógee ko ba Maroc di ñëw sëñ Abdallah mu ne leen ñaanal pour ñu dem defi campagne. ñu jógee ba Mauritanie di ñëw mu ne leen ñaanal pour ñu dem defi campagne. suñu moo leen nekk fii ci dëkk bi. war a ñëw ci yow jëriñoo sa xam-xam bi defuñu ko loolu nag dama leen woo pour ñu ñëw. jokkoo ak sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis pour seen i campagne neex lool baraw neex. mu doon foofu laa bëgg ñu wax ci wàllu musluwaay yi. ndax jamono ji dafa yàqu ñu ngi jëm ci tabaski ñu bëree comme ni ñu ko waxee sàcc seeg agresseurs yi di ciblé nit ñi rawatina nag jaakati xar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd bi ay musluwaay yoo xamante ne bii képp kuy am musluwaay yooyu mucc nga ci loraange. waaw loolu am na man xam moo mos naa la ko wax émission de am na ndëmb boo xam ne bu ma la ko defalee yàlla xam na ne kenn du la gor kenn du la dóorub loxo kenn du la dóorub yët la ilaha illallah mboolem bu bari woon lu mu bari woon nga leen di saaga sax kenn du la dóor yàlla xam na ko kon dèjà loolu boo ko amee baax na si jaaykat bi baax na si yooyu moslaay boobu kenn du la dóor am na boo xam ne boo ko defee lappataake ku la dóor yàq tubayam la ilaha illallah waaw ku la dóor yàq tubayam am na xam nag bu la dóor dee yàlla xam na ko boobu dëru bëy lañ ko awee waaye boo ko ku la dóor dee wallaahi taalaahi loolu moom man maa la ko waxee ku la dóor dee moo tax itam ñoom jaaykat yi bu jóg ku ne yor xaalis yor nga xam ne xaalis nga yore wut nga ngaa wut ay tul ay kii yoo xam ne kenn du la góor ga du gis nga solo nañ fekk docteur ba nekk fee gaañ ko rey ko loolu yëpp doy na waar dëgg la moo tax tul loo ko jënd rek jar na ko dëgg la ku la góor du dugg ku tiire du tàkk dëgg la yooyu yëpp dafa am solo kon képp koo xamante ni dem na musluwaay gu am solo comme ni ñu ko waxee jokkoo leen ak sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis numéro téléphone baa ngi doon ci écran bi affiché mooy 77 506 35 18 wala 76 878 85 13 Cheikh bi dama bëgg ñu dugg ci xarum tabaski ak ay ngëneelam waaw jamono jee passé ñëw naa fi nga maye fi yu am solo yoo xamante ne bii internet di commentaire nañ ci commentaire yu baax ay cant ak ngërëm di la sant di la gërëm sëñ bi tey dama bëgg ñu wax ci xar mi d'abord boppu xar mi ndax beneen yoon ñu mën a yaatal mais ci boppu xar mi laa bëgg ñu wax tey telee ko ci bopp bi béjjën bi ak làmmiñ wi njëriñ yoo xamante ne bii yu am solo yoo xam ne yaa ngi ko ci liggéey pour nit ñi mën a def commande balaa tabaski bay ñëw ndax yaakaar naa dafa am nombre boo xam ne moom ngay jël wàllum xarum tabaski bopp bi en général diggante béjjën bi ak làmmiñ wi sëñ Abdallah yan la ciy liggéey yoo xamante ni bëgg na balaa tabaski bay gën a jege si nit ñi def seen commande ndax maanaam limité la jërëjëf Cissé waaw dama koy limité maanaam am na limite boo xam ne bu ko passé dootuma ko jël dëgg la bopp beeg bëjën yeeg làmmiñ beeg bëñ yi yooyu yëpp dama si liggéey ak res bi waaw yooyu yëpp maa ngi si liggéey yu am solo yoo xam ne la ilaha illallah incha allah boo xasee am doo dugg kaso ba ilaa yawmi diin loolu mën maa ko garanti bu ma xasee liggéey bu dee sa kër itam da nga am kër gu bees sañcaañ ma war ko ma sooxal la ko si gémmiñ gi nga dem suul ko fa kër gi dina am wërsëg liggéey du fa dugg liggéey gu mu fa fekk dina ko yàq te dina am xewal dina am njaboot bu barkeel te kër gi du manqué ay nit chaque jour waaw macha allah yooyu it dañ ko siy liggéey si bopp bi yooyu bopp bi entier lay nekk bopp bi entier lay doon waaw bu dee béjjën yi ñoo ngi siy liggéey ay yoo xam ne buñ paree ay buubu la tudd buubu allahu akbar ku xam buubu xam ne sama maama doon liggéey buubu la tudd buubu boobu buñ ko liggéeyee ba pare dañ koy boole génnu nag wu jigéen boo xam ne dañ ko rëy si dëjub jigéen lañ ko rëy si benn bési arxabas te lañ koy boole après ñu soox ko lépp yàlla xam na ne buubu bi boo ko jëlee nii def ko ba pare ba muur ko si poos bi rek lay ne gis nga foo merewoon nit ne dangaa bëgg yàq ay mbiram taal ci génn gi tuuti rek mu tag ba fay ay mbiram yëpp yàq ca suur booba wallaahi mu yore ay téléphone nga ne dama bëgg a yàq ay téléphone am boo ko taalee nag ci téléphone yaa ne yëpp dañuy lakk mu yor oto noonu
douane gendarmerie mu nekk si yoon bi nga ne buubal ma la ñoom ñëpp ñu jóge fi ñëpp dañ fay jóge ñëpp dañ fay jóge fekk buubu moo ngi sa poos boo tëddee nag def ko fi nga njëgënaayu dem du la song kenn du la mën a song kenn du la mën a yàq sa àdduna wallahi taala dem bu ñëw da koy téye day taxaw ba bët set du mën a dem fenn ci biti kër gi di ngeen koy fekk loolu mooy buubu ñëpp xam nañ ko boo ko laajtee ñëpp ñu sëñ Abdallah borom xaas borom waaw làmmiñ bi it dinañ ci liggéey loo xam ne ba pare cat dootu la jàpp si àdduna wala boo bëggee bayre it am na luñ koy déggee bayre diñ ko ci am boo xam ne bay laayo mu din du fay du fay boo ko sangoor diñ ci am lu am doole pour làmmiñu xar mi waaw ci loolu lañ koy liggéey masha Allah boo ko si defee moom ba pare boole ko lu ñuy àndal incha allah wallahi taala boo ko sangoo bu dee jaaykat la loo jaay mu jar bu dee tur nga soxla boykat nga musique see xam nga xar sa tabaski ñëpp a koy am ñëpp a koy wut ñëpp dañ lay wut si tabaski def ñoom tabaski bi waaw koo gis dinañ tabaski xar mi ñëpp dina wut xar teg buñ la ko defalee ne ñëpp dañ la wut si bu dee musique see nga ñëpp lay wut si pour dina ak foofu toon ak lu mu mën a doon ak bu dee jaaykat bu dee oto loo mën a nekk rek bëgg a siiw ak boo lépp dinañ la kii même lu ngeen nekk nii sax bu ñu la ko defalee da ngay siiw dëgg la par force bu soobee yàlla laa ilaaha illallaah bëjën bi waaw bëjën xar mi waaw bëjën bi moom laa wax ne moom la ñu defalee buubu bi waaw mooy buubu gi waaw bëñ bi waaw am na luñ ciy defar waaw nga teg ko sa ndigg nii boo doon tiit dootoo tiit laa ilaaha illallaah bu fekkoon itam da nga am ay noon yu bëri danaan la bëgg maanaam si bëñ bi dëgg la même bu doon da ngay tëdd di gis lu bëri loo xam ne dañ ko ragal duñ la ko defal pare incha allah duñ ko bàyyi dootoo gis yooyu yëpp si bëñ bi te doo dugg kaso it encore si bëñ bi macha allah waaw yooyu yëpp moom dañ ko siy liggéey même boo doon xëccoo nit muy ndaw ab jigéen ngay xëccoog nit am ndaw ak wala xëccoog moom ay place ak yooyu dëgg la boo ko yoree incha allah dañ koy jot laa ilaaha illallaah maanaam loo dem daal da nga ci gañe dañ ci gañe muy noonu kon képp koo xamante ne bi yaa ngi seetaan vidéo bi jëlal numéro téléphone ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdallah borom xaas borom def gis mooy numéro bi affiché ci écran bi ñaari numéro yi la 77 506 35 18 mooy orange bi Tigo bi mooy 76 878 85 13 lii muy liggéey ci xarum tabaski illimité la maanaam dañ koo limité gi maanaam dafa am nombre boo xam ne moom la ñuy jël ci xarum tabaski bi ndax mënoo dajal ñëpp sax tabaski dafa am nombre bu muy jël liggéey ko pour jaamu yàlla yi képp koo xamante ni bëgg nga ci teel la woote def sa commande incha allahu rabbi mu réserver la ci tabaski nga mën a am li nga xamante ni moom nga yittewoo ci xarum tabaski ndax xarum tabaski dafa mubbee lu bëree xar mi lépp la ka entier xar mi entier la c'est que bëgg naa ñu wax ci biiru xar mi waaw li ci des moom dañ koy dencee beneen mais tey bëgg naa nga yokk ci biiru xar mi ñu wax ci biiru xar mi nga wax boobu tamit secret yoo xam ne yaa ngi ko ci liggéey pour ñi nga xam ne soxla nañ secret yooyu ñu def seen commande waaw biiru xar bi de moom sébarit bi moom dama ci liggéey njaratu bu am doole am na bu ma ci mayoon mais bi ma ci denc moo ëpp boobu dëgg la ndax nit ku ne lu muy mayoo ne mën nga ko maye ne mais bi ci biir dëgg boobu moom ay rawxaan la du nga maye ko dëgg la ko laaj ñoo ngi ci liggéey lu am doole loo xam ne incha allah buñ la ko defalee sa mbir yëpp day dox boo bëggoon ñu xam la ñëpp dina xam boo bëggee am da nga am mooy maanaam mun nga feesee mbaq gi li nga ci biir mooy sébarit bi li ngay sotti waaw sébarit bi man liggéey am na buñ ci mayoon boo xam ne boo lekkee dara ak yooyu même ñoom ciy def kaaraange bu am doole boo xam ne boo ko boolee xasum xay dafa am luñ ko ciy booleel beneen dëgg la yàlla xam na ne boo ko sangoo liggéey bu newoon sa yaram day toj ci lu gaaw waaw te kenn mënatu laa liggéey soobee yàlla même si sébarit boobu mbaq mi ci biir mbaq gi yëpp dañ ko ciy liggéey laa ilaaha illallaah masha Allah mënuñ koo jeexal xarum tabaski tey mel noonu at ba at lay am waaw at ba at lay am bu rombee déwén rek amati waaw ku soxla daal day demande rek day teel a def demande après incha allah ñu liggéeyal ko ci liggéeyal waaw même ku ndigam di métti yëpp ci yem yëpp am na yoo xam ne muñ ko si liggéeyal noonu dëgg la même wàllu kattan sax dañ ko si liggéeyal noonu ci biiram ci biir mbaq moom mu ngay gis ci biir mbaq mi waaw moo xam ne bu ñu la ko xasee defar ren ba déwén moom maanaam ñu kattan dañ la ci yow waaw baax na masha Allah sëñ Abdallah boo xam ne itam de daa yàgg ak yow lool mbaq moom dañ ko si liggéey bu moom dañ dindi ko laa ilaaha illallaah Allahu akbar waaw mu ngi noonu cheikh bi waxtaane gàtt na waaye am na solo combat na rek wax dëgg yàlla leneen li ci des mooy tànk yi ak geen be yooyu der bi am na beneen émission bu ñu ñëw balaa tabaski bi ñu mën a yeggali loolu noonu incha allah rabbi pour gars yi mën a def seen commande ñi nga xam ne soxla nañ ñi moom it liggéey yu xeet yu mel noonu maanaam wàllum tànk yeeg yooyu xar meeg der bi ak yeneen yi ci ànd yëpp daal complet
képp koo xamante ne bi am nga yitte daal woowal sëñ Abdallah borom xaas borom def gis xarum tabaski daal naa la njëriñ yi ci am ëpp na nga maanaam li ñuy wax romb di rëccu waaw maanaam daal ki nga xamante ni yàlla yërëm naa ko mooy ki ci amut ndax bu ren rombee déwén dong lay amaat incha allah Cheikh bi ñu sant la gërëm la bàyyi la nga tàggoo mbokk waaw jërëjëf maa ngi tàggoo ñëpp nag di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ñu fekk ko ay tabaski yu bëri amiin yaa rabbal aalamiin alxuraan karim amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal ñëpp di ñaanal waa Actu People di ñaanal gudd fan ak wér ak mujj gu rafet amiin amiin barke alxuraan karim amiin yaa rabbal yal na yàlla ñu defal ñu jàmm ak salaam ñun ñëpp masha Allah di ñaanal réew mi it am jàmm ak salaam ñëpp lépp dox waaw bu ne gañ waaw ñëpp am jàmm ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax di wax leen ñëpp nañu teel a commandé ku teel a commandé di nga mën a am boo teel te commandé nag bu demee waxat it boo bokk ci liste bi yaa ko def sa bopp dëgg la waaw masha Allah nit ku ne xam na boppam lu mu bëgg ku ne boo waxee demandé dinañ la wax loo xam ne moom ngay mën a joxe pour am ci masha Allah bu nombre bu matee moom waaw ku wootee dina mën a liggéeyal waaw jërëjëf sëñ Abdallah borom xaas borom def gis mu ngi noonu numéro yaa ngi noonu ci kaw ci ngeen mën a defee seen commande ci lépp loo xam ne yittewoo ngeen ko rek wàllum bay rek kaaraange musluwaay ci li nga xamante ni moom mooy ñeen ñi nga xam ne yéenay commerçant yi ak musiciens yi artistes yi footballeurs yi mbër yi samp mbër ren ba déwén mu ngi noonu lépp ci xarum tabaski mu ngi ci képp koo xamante ne bii nag xar mi romb na la ren déwén nga ko mën a amaat numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché woo leen sëñ Abdallah borom xaas borom def gis mu bind leen ci liste balaa liste bi fees ñu defal leen seen li ngeen yittewoo mbokk yi woo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu dellusiwaat yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf